Mario Modigira Mario Mabajala Mario Waitela. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak www.jolofactu.com ak Actu Sen ak mboolem rajo yi nga xam ne ñu ngi jottale li nga xam ne mooy waxtaan wi di seen émission pencum Jolof ni ñu ko baaxoo mbokk yi di ko ànd ak yéen ni ki rek gaaw bu jot tey ñu ngi am mbégte bu baax nag dalal ci Babacar Gaye mooy responsable grand parti ci Linguère nekk conseiller municipal waaye ci nekk président bu ORCAV ci Louga ñu fas yéene waxtaan ak moom tolluwaay ci li nga xam ne mooy diwaan bu Linguère ak tamit politique ci li nga xam ne mooy réew mi. Babacar Gaye ñu ngi lay nuyu am mbégte bu baax dalal la ci seen émission pencum Jolof. jërëjëf Dame maa ngi nuyu képp ku nga xam ne kii yaa ngi safoo di déglu pencum Jolof rawatina waa Linguère ak waa Daara yi nga xam ne dañ koy faral di déglu te di leen wax ñu déglu ñu ak xel te ba ñu déglu ak xol xam ne lépp dañu jóg rek en tant que acteur politique pour waxtaan si tolluwaayu Linguère ak ñun en tant que ay doomu Jolof bëgg a defar aussi Linguère te buñ koy defar it dañ ne mbooloo mooy doole si loolu lañ bëgg waxtaan ba mën a xam ku nekk ak nuñ ko war a mën a defee ba Linguère jëm sa kanam comme yeneen dëkkuwaay yi. jërëjëf Babacar xëy na fi ñu koy doole chaque fois mooy gone yi ñu bëri xëy na xamuñ kan mooy Babacar donte ne xam naa am nga taxawaay bu am solo ci Jolof mais xëy na tey boo ñu doon un peu leeral à part Linguère gi nga xam ne moom nga fekk ba ak ci li noor gi yaakaar naa ne lan nga ñu si mën a dollil ci Babacar ci li nga xam ne mooy jaar-jaaram tuuti. waaw def naa ne bala may ñëw si jaar-jaar politique war naa mën a wax lu nga xam ne lii tey mooy sama liggéey man jàngalekat laa si wàllu profession. d'ailleurs ba maa ngi nekk fi ñuy wax di liggéey ci ministère éducation nationale ci benn direction bu ñuy wax inspection des daara maanaam daara yi nga xam ni politique gu Ablaye Wade la woon moo ko créé woon muy institution bu tudd inspection des daara depuis 2004 mais 2008 la commencé le décret bi génn ñu commencé fonctionner fa laa nekk comme planificateur mais en même temps ñu jox ma fa benn dossier bu ñuy wax paquet bi nga xam ne bi ëmb na téeméeri daara ci Sénégal ci juróom-ñeenti région yoo xam ni sama région Louga sax ci la bokk ak département Linguère nga xam ne maa koy piloté parce que comme étant aussi parce que def naa aussi ay njàng ci wàllu projet ba tax na aussi loolu ba ma ñëwee sama directeur xool sama CV mu dénk ma loolu moom laay doxal ci biir ministère bi mais dama yëngatu si wàllu mouvement associatif parce que comme nu nga ko waxee léegi ci présentation bi nekk naa responsable ci ASC ci zone ci ODCAV ba léegi maa yore région bi nga xam ne moo ëmb ñetti département yi muy Kébémer Linguère ak Louga ma nekk président ORCAV bi te yaakaar naa ne maay premier doomu Jolof boo xam ne bi jël naa présidence ORCAV boobu ci ndimbalu aussi waa Jolof parce que it bu fekkunte woon waa Jolof du ma ko mën a jël di ci remercier aussi ku ko jiite muy ODCAV ba muy Balla Ndaw mi nga xam ne moom fa remplacé mais di remercier di jiite di gërëm aussi ñi nga xam ne fekkoon nañ leen fa muy ñoom Thierno Fall ñoom Mor Koumba Diagne ñoom Momar Cissé Seck ñi nga xam ne aussi ñoom it ay référence lañ donc loolu daal jaar naa fi loo xam ne lii te dama ci yëngatu ci wàllu sport mais it wàllu àdduna it damay def politique it ñaari parti laa def muy AFP bi nga xam ne bi nekkoon naa responsable départemental bañ ko structuré alors ba ma toogeet ba am samay raison pour génn AFP dama faa génn ànd ak sama frère sama camarade muy président Malick Gakou mi nga xam ne moo jiite grand parti ma nekk fa ca responsable yi nga xam ni tey ñoo fa nekk di yëngatu alors structuré guñ nag waane de toutes les façons sa biir Linguère ak ñu fa nekk ak ñëpp ko ci wax Babacar Gaye xam na ko Pérou ba gisee bi nga xam ne moo nekk daara defe naa ne maag moom ñooy bokk toujours di toog ci jataay au niveau national ak El Hadji Malick Gakou donc ñun ñoo fa nekk di yëngatu mais ci wàllu Linguère daal man maa fa nekk comme. d'accord mais wax nga lu am solo jaar-jaar bi nga xam ne wax nga ko mais Babacar Gaye ñu bëri xëy na tey dinañu am benn bilan boo xam ne danañ ko wax ci parti bu man di doon mais tey bu ne AFP nga tànn ko d'abord même idéologie AFP lan moo la ci xiiroon noo def ba dugg ci premièrement bi. waaw lu ma ci taxoon ma dugg ci parce que man damay koo xam ne kii souvent damay poser ay actes de développement alors Moustapha Niasse lu taxoon ma duggoon ci partem yàlla dafa def ma amoon benn livre boo xam ne bii lire naa ko jàngat ko boobu mu ngi commencé woon ci classe bu ñuy wax C1 ba ca kaw ma xool ay jaar-jaaram ak it ma xool moom wax dëgg yàlla depuis sañu màggatloo boobu ñun xale lañ mais ak fonction yu mu occupé ci état ci depuis Sénégal nekk indépendance ba fu ñu toll ma xooli lu mu def
ci dans le Ndoukoumane dans le Saloum vraiment ma xoolin mu nekk aussi un homme d'état complet parce que xam nañ ne affaires étrangères ak nu mu nekkoon ma gis ko mu doy ma te it idéologie mu nekkoon espoir bu nga xam ne bi ñun en tant que jeune mosuma def politique mais loolu dolli na lu ma ci dugal ma nekk d'abord jël affaire jeunesse bi maa ko njëkkoon jiite au niveau départemental ba ñëw aussi jiite au niveau régional les jeunes ba ñu demee ba ma déclassé génn jeunesse bi yàlla dafa def aussi wax dëgg yàlla booba demaguñ ci acte 3 bi fukki collectivité locale ak juróom-benn ñoo fa nekkoon ñu ànd aussi tànn ma nekk seen responsable jiite donc AFP au niveau départemental nekk fay conseil nekkaat fa conseil waane it tolloon na fu nga xam ne fii wax dëgg yàlla gëmoon naa AFP parce que am na lu ma ci amoon lu ma yaakaar mais ba ma demee xooli na loola jëmul fu nga xam ne fii daf ñuy arrange ñun en tant que jeune cadre du Jolof bu nga xam ne ñun dañu war a xalaat nan la ñu war a mën a def pour développer sunu Linguère amul ne dañu war a nekk ci benn parti ñun ñëpp mais ku ne war nañ mën a seet foo yaakaaree ne boo àndee kii ëllëg buñ jëlee réew mi war nañ mën a defar suñu Jolof googu looloo ma ñor loolu moo taxit ba ma toogee xool loolu doyu ma dama génn te defe naa nit ku toog jiite coordination départementale nga démissionné teg ko fa pour recommencer à zéro vraiment boo amul courage it am nga gis-gis pour ëllëg sa réew. d'accord mais li nga wax lii lépp ci lu baax ci parti bi AFP taxawaayam kon doomu Sénégal yi xamaguñ kan mooy Moustapha Niasse parce que fi mu toll nii ba tey mën naa jàpp ne xëy na lim ci yor bëreegul donc bon waxuma nag ki nga xam ne mooy deuxième personnalité de l'État xëy na moom en tant que parti bi lu tax ba tey mënut a accéder ci bopp réew mi. waaw parce que mooy lu ma la wax xam nga loo gis lu tey en politique comme ni ñuy waxee ci communication y a des stratégies maanaam ay pexe ak ay ni ñu koy waxee loo xam ne lii moom ngay fexe ba mën a am nit ñi am seen conviction donc loolu aussi peut-être du lu may toog fii di wax parce que ànd naa ak moom minimum 15 ans yoo xam ni tey du ma toog di wax lu ñaaw ci Moustapha Niasse mais bu ñu xamee ne ñun ànd nañ moom ci jom ak fulla ak fayda en tant que jeune ñu nekk fa parce que espoir la doon wax te jeunesse bi mooy espoir bi ak famille ñun bañ demee ñu xool ne ñun ñii léegi dañu xool ne sunu avenir ñu ngi koy hypothéquer wax dëgg yàlla tey respecté tuñ texte yi nga xam ni mooy doxal parti bi man de si lu ma ñor ak ñu bari tey ci biir Sénégal yoo xam ne nekkoon nañ ci moom dañu ko faa bàyyi parce que peut-être duñ ne duutu avenir mais peut-être gisatuñ ci suñu bopp te amatuñ yaakaar ne ñun lu ñu yaakaar teg ko suñu kanam muy ëllëg ñu yore réew mi wala bokk si ñu koy yore parce que réew mi léegi dañ koy pencoo yaa ma dégg benn parti mënatu koo gagné kenn mënatu ko aussi pàccoo mais da ngay ànd pour liggéey pour njëriñu askan wi parce que askan wi moo tax ñu bëgg war a mën a jiite am réew. mais yàgg nga AFP mais naka nga dundee woon donc AFP ki nga xam ne kii moom mooy Moustapha Niasse jafe-jafe bi mu amoon ak Djibo Leyti Ka comme en tant que doomu Jolof nga ba ñu tas xuloo bu métti amoon ci naka nga ko doon dundee en tant que doomu Jolof. waaw dama ko doon dundee rek na d'abord man en tant que citoyen sénégalais la ci réew mi laa bokk Moustapha Niasse remplir na les conditions créer na parti Djibo Ka am na loolu moom it jolof la moom it am na parti am na ci droit keneen ak keneen ba ca Landing Savané mu ca au niveau donc du voilà du Ziguinchor wala Kolda mais lu si am solo mooy que ne ku ne war na mën a libre pour seet fu la neex nga nekk fa parce que pour ma jox la benn anecdote yàlla na ko yàlla yërëm muy El Hadji Ibrahima Ndiaye Ndiaye mas naa ñëw ànd ak ku ñuy wax Modou Aïssa Ndiaye boobu si jëf jël la nekkoon en 2000 ma ñëw ànd ak moom ba ma dikkee toog ma ne ma waaw yéen nan ngeen di toogee fii di défendre Moustapha Niasse wala di ko jéem a jàppale te Djibo Ka nekk fi ma ne ko maam Ibra dafa mel ni nga dem Kër Madiabel na waaw lu tax waa Djibo Ka ay nitu Djibo Ka nekk fi pour jàppale Djibo Ka mu daal di may ree daal di ma yow bàjju bi mën ngaa réussir ci politique ma ne ko non parce que ku nekk ak loola doy Djibo Ka nga ñu ma ko def ma ko tax parce que c'est un homme d'état. gëmoo ko woon quoi boobu. waaw c'est-à-dire bon man gisuma woon lu war a mën a tax ma ànd ak Djibo Ka yaa ma dégg te it Djibo Ka moo njëkk a créé parti boo xoolee 98 la créé ñi créé def lancement am 99 le 16 juin mais dama gis ne man Moustapha Niasse moo ma doy parce que boobu it fekk na ma xam ci moom lu bari Djibo Ka bien vrai que ñoo dëkk mais ñoom ñëpp it ci keppaaru El Hadji Magatte Lô la ñu màggee mi nga xam ne moom it référence la woon parce que gone laa woon wala fekkeewu ma woon mais nekkoon nit koo xam ne ki sama xaritu maam la muy Aliou Ngak boo xam ne lu nekk mook Magatte Lô defandoo nañ ko ba tax na it bañ commencé wax dëgg yàlla it
ba ñu bëri gisee ma ci yëngatu ñi nga xam ni ay anciens collaborateurs am lañu woon mën naa si wax tey góor gi Mbargu Niang yàlla na ko yàlla yërëm El Hadji Bassirou Diop papay Maguette Lo moom it yàlla na ko yàlla yërëm paa yëpp ñooñu doon jàppale Iba Fall yàlla na yàlla dolli kattanam ak léppam ak ñeneen kon ma xam ne man mii fu ma teg sama tànk foofu la te rëccuwuma ko it ba ni ma wax 14 février 2015 bi nga xam ne gisatuma fa sama bopp ma taxaw dajale sama ñu ma war a ànd ak man ñëpp ma démissionné collectivement au niveau de Linguère dugg ci parti El Hadj Malick. mais xëy na li ngay réccu Babacar Gaye mooy lan la fa tey AFP def ci département bu Linguère ba nga xam ne bii xëy na ki nekk PDS buy kañu naan lii la sama parti def ki nekk PS bu naan kañu naan lii la sama parti def yow AFP bi nekk AFP ba ngay gone ba fi nga toll nii boobaa yow lan ngay wax. waaw lu may wax mooy que ne d'abord awma ci lu may regretter mais nañuy xam ne aussi AFP musul nekkoon ci pouvoir parce que nekk na pouvoir 11 mois avec Ablaye Wade 99 la créé 2000 ku xam ku ne moo basculé balance bi parce que moo jàppale effectivement moo taxoon Ablaye Wade def ko premier ministre ñu ànd 11 mois yu nga xam ni sama leader moo doon premier ministre mais loolu taxul aussi wax dëgg yàlla ñu am lu ñu mën a def Linguère parce que it boobu it amul kenn ñun doomu Jolof ku nga xam ne kii cëru woon na wala duggoon na ba jël benn instance muy ab direction wala ab poste ministériel pour liggéey donc loolu tax na. ndax Moustapha Niasse yëgoon na leen yéen ñi nga xam ne yéen a ko toogal département de Linguère. waaw yëgoon nañu mais peut-être am na lu nga xam ne lii peut-être ñun doon nañ ko métitlu mooy souvent li muy yéex di wàcc ci terrain bi parce que souvent bu koy def ay campagne la te bu dikkee danaan sax du ma fanaan fenn du ma dem fenn kër Maguette Lo laay dem. parce que loolu dañ ko mayoon mais loola moom loolu métti woon na parce que mënuñoo toog ba campagne rek sunu leader ñëw fa mais daa nañu yëg parce que ban bureau politique laa bokkoon 15 ans yu ma def AFP yëpp man j'étais membre du bureau politique donc si ñu bokkoon ci organe de décision yi ci laa bokkoon mais teewul nag amuñu woon benn ndam boo xam ne waroon nañu mën a tax ñu def parce que man loolu rek moo ma ñor parce que Linguère rek moo ma ñor feneen ñoruma waaw donc man Linguère d'abord sama commune ak département Linguère bi nga xam ne bi tey am na fukki collectivité ak juróom-ñeent bu doon sama sago ñu raw jaama dégg de ci Sénégal gépp mais d'accord mais bi mbir mi tasee nga léegi génne sa bopp ci li nga xam mooy AFP ñëw ci grand parti ànd ak Malick Gakou koo xam ne kii xëy na Moustapha Niasse defal na ko lu ne mosoo si yëkkati benn yoon kàddu sax nga ne ko xëy na nañu rafetal wala ni nga bëgg a génnee du noonu wala da nga yaakaar génn bu mu génn bu dagan la. waaw man dama gis ne génn bu mu def génn bu dagan la parce que Malick Gakou it mën nañu wax ne sax génnewul boppam dañ koo dàq waaw parce que il faut nga interroger histoire parce que ñun suñu parti dafa am statut am règlement yàlla def ba ñu defee suñ congrès bu mujj dañu gis ne numéro 2 bi dañ ko def El Hadji Malick Gakou mu nekk un jeune quelqu'un qui est né après les indépendances alors mu nekk jeune bu nga xam ne war na am ambition autour de lui aussi mu am parce que Moustapha Niasse bul fàtte na toujours danaan wax ne man jeunesse bi laa ànd ak famille personne troisième âge bàyyiwuma leen mais nag jeunesse bi ak famille donc bu amaatee ay jeunes cadres yoo xam ni wax dëgg yàlla dem nañu aussi ñoom it ëllëg war nañ mën a am seen contribution ci biir réew mi am yaakaar ne ëllëg seen parti bañ koy créer dañuy yaakaar ñaan ëllëg pour mën a diriger réew mi mais pas ñu nekk rek benn wagon ñu leen di lonk kon booba waroon na xalaat ne bu demee bu ma mënatul dem war na mën a woo kuréel gi nga xam ne mooy nasaka nocc mu ne leen man kat lii la mais nu ñu ko defee ba tax na ñun ay jeunes cadres yoo xam ni boobu presque ay fukki nit ak ñett lañ matoon ñu topp Malick na ko da ngay génn da ngay créer sa parti bu fekkee ne xelu mais toogal ci biir ba ñu def la lu ñu la war a def ba bañ demee keroog ñuy def benn fetu cadre yi foofu la hostilité yi commencé ñu ñëw na déjà moom dañ koy tuutil doyadal ko ci biir salle bi ci la génnee njëkk def déclaration mais toujours sànniwul xeer saagawul ŋaññul devant tout le monde ak sénégalais yépp Moustapha Niasse taxaw lu ko bëgg doon candidat du ma la jàppale du ma la ñaanal du ma la jox xaalis saaga sax def na ko donc à son âge et à son statut mais lépp ñun ñu muñ aussi jaar fu ñu war a jaar toog di waxtaan ba yàlla def aussi wax dëgg yàlla Malick Gakou ministre de l'intérieur jox ko récépissé am wan ko ne ko am nga parti. ndax loolu du firndeel na moom parti bi moom Moustapha Niasse moom moo ko moom xëy na cotisation sax xëy na léegi du ngeen ko def lépp luy dundal parti moom moo ko moom kon lu ko neex moo ko neexee mooy buur mooy bu mi. waaw mais xam nga yooyu bu ñu ko waxee peut-être du ñëpp lañ koy wax parce que Malick Gakou ak keneen ak ñeneen dañuy def ci parti bi d'accord parti nag du moomeel parti boo ko xasee ba def moomoo parce que ñun sax actuellement nii loolu la ñuy wax président Malick Gakou boo xasee ba parti moomatoo ko
te it ñëpp dañu si doon def El Hadj Malick Gakou taxaw ma fi man pour di ko tagg wala leneen parce que damay ànd ak moom ci ngor ak dëgg moom xam na ko bu déggee lu may wax xam na ko parce que boo toogee kontaanu ma leen boo ko mënul jot téléphone bind naa ko mail envoyé ko sur le champ il me répond donc loolu aussi mooy leader bu toogee de temps en temps yëkkati téléphone am wala wax ak yow xam ci loo nekk kon moom aussi bañ gisee ñu xool ne am na compétence bi am na capacité am na njàng mi am na lépp ñi fi yor réew mi yëpp kenn ëpp ko si njàng kenn gënu koo ëpp relation et tout te yi am réew relation la ubbeeku ak njàng am compétence te loolu lépp gis nañ ko si moom ci la taxawee aussi créer parti bi te yaakaar naa ne bu remplir woon conditions yi duñ ko délivrer un récépissé pour reconnaissance de parti. bi mu créé parti bi fi ngeen njëkk a tas mooy département bu Linguère xëy na léegi yaa ngi may wax sa kàddu yaa biiru ba gisee que yooyu mais foofu da ngeen a njëkk a tas wala boobu ñàkk a déggoo mu amoon seen biir ci mbir moomu. non ñàkk a déggoo amul parce que maa biiru ba benn problème amu ci ñaari parce que tey même boo xoolee ñu fa nekk di yëngatoo yëpp xam nañ ne tey bu ñuy liggéey. tey man bu ma àndut ak Béyru ba mënul am dara man bu ma àndut ak Béyru ba aussi man mënumaa am dara parce que ñun ñëpp doomu Jolof lañ ba pare it Béyru ba daara lay milité man Linguère laay milité donc nu mu amee ay nit ak ay mbokk Linguère laa amee ay nit ak ay mbokk daara kon léeg-léeg bu déplacé woo ñëw biir Linguère defe naa ne loola daf may yokk parce que du mës a présenté wu pour nekk maire Linguère parce que dëkkut Linguère par contre nag maintenant lu ko nit ñi di gisee. comme lu ñuy wax cadre la te it yàlla def na it ñun ñaar la président Malick Gakou vraiment compté wu ak bépp jolof bu nga xam ne bëgg na développement Linguère ñu ñëw ànd liggéey jolof kon loolu aussi ñun féewaloo waruñu raison pour laquelle def naa ne loola ni ñu si doon wax peut-être ñoom. kon problème fu mu jógee woon par exemple. problème amu ci woon parce que problème lu ci nekk mooy man d'abord ak aussi sunu liggéey bokkuñ Béyru ba gisee dafa nekk ci privé. affaire boppam lay liggéey heure bu ko neexee mën naa dem bitim réew ñëwaat mën naa liggéey man dama lënku ci état man je suis un agent de l'état wax naa ko léegi ministère laa nekk dénk nañ ma loo xam ne it kenn xamul jolof ñu koy dénk benn affaire muy def ay nukku sa naa man d'abord dama privilégié sama liggéey tey wax naa ko président Malick Gakou bu ma woon sama directeur tey soxla ma ci benn affaire pour ma liggéey duma ko wuyu damay dem ci liggéey boobu. mais est-ce que du problème présence nga may wax que ki nga xam ne kii moo gën a nekk ci li nga xam ne moom mooy terrain bi. non du loolu sax mais je sais très bien que du tagg sama bopp mais man kenn gënumaa nekk sur le terrain à Linguère wax nga ko fii léegi moi je suis en phase avec la jeunesse bi tam xam nañ def nañ ba nekk naa président ODCAV après Thierno Fall nekk président ORCAV loolu c'est pas gratuit ku ko minimiser it man minimiser wu ma ko. parce que jeunesse aussi xam nañ lu muy kii tous les jours maa ngi Linguère alors donc loolu aussi du question sur le terrain Béyru ba aussi il est sur le terrain mi ngi fii bu demul voyage il est à Daara ku dem ba tabax kër Daara wàcc fa sa soxna aussi quand même yaa ngi fay liggéey mais dama bëgg wax ne rek ñun féewaloo waruñu te yaakaar naa ne loolu ay nit ñoo ko doon wax. mais féewaloo amoon na dëgg-dëgg xëy na nga wax problème bi léegi xëy na ngeen jël lépp suul ko gasul léegi benn ngeen mais amoon na. non daam man lu ma gisuma looy wax féewaloo tey bu fekkee ne xam nga ci dara nga wax ma man boo ma ci waxee fii amul nëbbu ma expliquer mais man sama diggante ak Béyru ba defe naa ne féewaloo amu ci parce que déjà comme lu may wax mu ngi liggéey Daara maa ngi liggéey Linguère bu ma waree ñëw Daara aw ma frontière damay ñëw Daara ba Bolal ba Thiarny ba feneen. moom est-ce que nekkul woon ñaari kuy ba kenn ku nekk di incarner ne moom mooy coordinateur moom moo jiite parti bi. mënagul nekk ay ñaari kuy parce que kenn doonu ko fa dara Béyru ba du fa dara man du ma fa dara un autre du fa dara parce que structuré guñ parti actuellement nii kuy coordonné ci kaw mooy kenn muy El Hadj Malick Gakou grand parti wax ma ndax structuré nañ ko la déet. kon commune bu nga xam ne bi Béyru ba sax ma nga fa yëngatu bu muy Daara bu neexee bu ñuy def jaay carte ba pare ëllëg ku mu neex nga yëkkati sa loxo man fële à Linguère même chose un jeune Talla Fall mi nga xam ne mu ngi fa yëngatu ci jeunes yi wala keneen bu ko neexee bu ñuy yëkkati mu yëkkati loxo ne man damaa bëgg parce que kenn tànnee ko fi kenn mais nag tey yàlla dafa def. lu tax tudd Mamadou Kobar. non Mamadou Kobar si ma nga Linguère du question tudd ma ko mais moom laa la bëgg a wax. Mamadou Kabar ak keneen du Mamadou Kabar rek moo nekk Linguère ñeneen aussi ña ngi fa di liggéey ñoo xam ne ñii aussi suba y'a le gosse Ousmane Fall le jeune très dynamique boo xam ne bi aussi mi ngi liggéey un jeune cadre alors donc dama laa bëgg a wax ne kooku sax bu ko neexee département bi mu laaj ko waxuma laaj donc Linguère wala kii ñaata collectivité locale nga fi wax fukk ak juróom-ñeent Linguère ak Daara ñaar dong lañ fukk ak juróom-ñaar ñi ngi taxaw est-ce que ñoom ñun ñoo gën ñooñu wala ñeneen ak ñeneen. yéen foofu da ngeen fa am représentant. fépp lañ am représentant grand parti tey biir Linguère defe naa ne loolu sax moo yëngaloon nit ñi ba nga xam ne am na fi ñoo xam ne ñi dem nañ fa sax di def yu nga xam ne ñun
loolu yëkkatiwuñu lu ñu ñor daal ñun parti bu ndaw lañ juddu ñu ngi koy massifier ñu ngi koy implanter dans tout le département rawatina nag surtout biir Linguère surtout avec ces jeunes très dynamiques yoo xam ni ba léegi chaque jour chaque samedi ñu ngi daje ay koñ di waxtaan di réunir buñ ñu gisee buñ ñu gisut ñu ngi jokkoo ak ñoom kon ñun loolu moo ñor ba xam ne it te weddi bu soobee yàlla gis bokku ci parce que ëllëg bu El Hadj Malick Gakou di ñëw département Linguère rawatina commune de Linguère danañ fa gis loo xam ne lii dana bett ñu bari. mais Babacar Gaye loolu yaa ngi koy wax mais ñu bëri jàpp nañ ne tey Babacar xëy na moom ci turam xam nañ ko mais bu dee wàllu rek nit ñi topp ci gannaaw mu amu ko. tu n'es pas représentatif. d'accord loolu peut-être bu la neexee nga wax ko mais ce qui est sûr mooy que ne Linguère gu ma dëkk ak même fu du Linguère man lu ma amal solo mooy que ne. nit ñi nañ ñëw adhéré wu ci parti bi bu ñu demee nag ba xëccoo jot wala ba kii dañ xam ndax man représenté naa dara wala représenté wu ma dara mais man daal lu ma ñor fu ñu toll nii sëñ daam mooy parti bi nit ñi ñëw wàlli saan parce que kenn taneegu fa kenn Babacar Gaye du fa dara Mamadou Kobar du fa dara Biiru bu gisee du fa dara Omar Ndiaye du fa dara Talla Fall du fa dara ñun ñëpp ñoo ci bokk yem parce que tey ñun lu ñu warloo mooy ñu nekk benn liggéey massifier parti bi dugal parti bi ci gox-goxaat yëpp quartier yëpp ba nga xam ne bu suñu leader di ñëw foofu duñu am mbetteel. mais man kay gis naa Malick Gakou sax ñëw na ba daara seet si Béru ba gis xaw ma lu tax jàll si Linguère nag. passé na Linguère. fanaan na kër Béru ba yeewu man la ànd ak ba Matam. man la ñëw jël Linguère ñu dem ba Matam avec l'ancien responsable des jeunes Malick Guèye ba ñu demee Matam ñu wàññeeku mu ñëwaat ba sama kër wàcc demaat fanaan WSD xëy jàll. kon donc information boobu amoo ko j'étais à Linguère ba mu fa fanaanee dafa xëy woo ma 8h mu jaar sama kër jël ma ñu dem Matam on est revenu vers 23h. d'accord mais xëy na wane sa doole bokk na ci référendum bi ñu génn Babacar Gaye foofu moom wax dëgg yàlla da nga nërmeelu boobu sax sa koñ ba nga gën a yaakaar sax da nga faa nërmeelu xaw ma lu tax nag. waaw mais daam loolu peut-être wax nga bëgg mais waa APR duñ ko wax. non si duñ ko wax parce que non dama ne boo xoolee statistiques yi xool même man centre ba ma voté. muy El Hadj muy Abdou Mbengue la koor defe naa ne ñoom ni ñu ko yaakaare woon mbetteel lañ am te defe naa ne bañ paree sax bay def seen point seen responsable politique taxaw na leen liggéeyu leen parce que bul fàtte na daam ñun campagne muy ñun réew mi grand parti di PDS Habib Sy dimanche talaata la dem amul mënoo taxaw ne wax na benn kii ñoom fu ne lañ doon dugg a génn dépenser fa ay millions te bañ ñëwee d'accord tey buñ ne tey par exemple lu ñu rawee ci commune bi ci ñoo xam ne ñi campagne ñoo defoo dara te tey waxumal dara mais boo ko xooloon rek électorat jeune bi nu mu fa toll sa waaye ñoom ñu war a xoolaat seen bopp ak lu ñu fa def parce que aussi ab dëkk wala leneen bu ñu koy gérer dañ koy gérer ci. lu ñu fa def mooy gagné. waaw gagné nañ mais dama ne gagné nañ mais nu ñu yaakaaree woon gagné parce que li ngeen a jël ndàdd te ministre ba fa lay yeewoo. Teskere bi nga xam ne tey ma nga sa àll ba. moo jël non dama la expliquer moo jël premier ci kii bi ñoo ngi ak statistiques yi 98%. Linguère 96%. Linguère ñëw 59% la am. alors ak lu ñu fa def kenn xamul nu mu toll. xam nga Babacar non xale bul tëkkalee Teskere ak Linguère. c'est-à-dire xam nga loolu sur le plan électoral yi du ma la ko jàngal yow xam nga baax na mun na nekk. waaw mais d'accord na mais dama ne cëpp yu ñu doon def ak moom bu doon sagoom mu raw ci département bi. parce que aujourd'hui moom il se réclame le leader de l'APR au niveau du département non alors maintenant bu ñëwee moom déjà ñu dóor ko fa parce que man dóor laa mën a wax parce que nu mu yaakaaroon dafa yaakaaroon ne peut-être moo tax ñu gaaw a publicité 81 000 voix l'autre là xaw ma lan le front du non 8 000 voix et cetera mais yooyu yëpp amul solo xam lu si am solo mooy càmbar lu waral man commune Linguère moo ma gën a ñor parce que man dama féliciter remercier ñëpp ñi nga xam ne ñi voteel nañ courant du non PDS réew mi. lu tax mu jël ndaare pour yow lu tax commune bu commune bu Linguère jël ndaare. parce que fipp tey du war na ñëpp ci dëkk bi lañ bokk te ni ñuy gérer léegi Linguère par rapport ak même ñu ko gérer woon bokkul ab dëkk doo ko gérer ak arrogance ab dëkk doo ko gérer ak xastaati ab dëkk doo ko gérer ak di jéem a tuutil nit. te fii kenn gënu fi kenn ñëpp fi ñoo xam fu ñu bokk ñëpp ay mbokk lañ kastaate warul kenn di yooxu ay nit warul kenn di toog aussi di privilégier une partie d'une population bàyyi ñeneen ñi warul kenn. boo li nga wax nii say wax la mais yow li nga wax nii kenn moom mosu koo def Aliou Ngouye wax non. man peut-être yaa ko tudd man tudd ma ko mais lu si am solo daal mooy xam ne y a un changement boo xam ne bi mi ngi tramé wu dans les coulisses à Linguère te ça va continuer te lu si am solo mooy que ne gis na ko ci référendum bi. waa Linguère taxaw nañ leen non
à la dérive, non à l'arrogance, non ci lu nga xam ne ni tey dëppoowul ak Linguère ni ñu ko daan gérer. mais objectif am moom wax nañ ko mos naa ko invité fii ci émission Pencum Jolof objectif am moo nekkoon ba li nga xam ne mooy APR gagne département de Linguère gagne na ko c'est bon c'est fait. waaw gagne na ko mais xam nga loo gisit mbooloo moo gagné man du ma dugg ci mbiri APR parce que moom rek dafa responsable dans toutes les collectivités locales da nga fay gis ay responsables ñoom ñoo ànd boolante loxo gagné ñu ne lu ñu am ak néew au niveau du département réew mi du ma ne grand parti rek la du ma ne PDS rek la du ma ne keneen ak keneen la ñëpp la y a des gens même de l'APR yoo xam ne ils ont voté non. ñoo xam ne au niveau de Linguère. bien sûr fépp la am du mu amee Linguère la amee fépp parce que effectivement moom mënoo ko firndeel. non loolu am man xam naa ci lu bari sëñ daam nga ne ma mënoo ko firndeel loolu kay lu leer la. non c'est-à-dire xam nga loolu boo ko waxee kat da ngay réeral kii déglu rek mais vraiment loo xam ne lii ku nekk APR voté non. bari na ci li nga xam ne mooy Linguère. bari na Linguère goo maîtriser bari na. moi j'ai fait tous les centres. mais lu tax ñu def loolu donc. mais lu tax ñu def ko parce que d'abord ànduñ ci doxalin bi nga xam ne bii le président de la République def na ko imposer nit ñi référendum bi sans concertation élargie sans associer les différentes parties benn ñaareel bi mooy comme lu ma la wax mën nañ mere aussi doxalinu wala ñàkk dëppoo ak doxalinu ku jiite foofu yooyu yëpp mën na ci am parce que yooyu yëpp day am ay conséquences néfastes yoo xam ni dafay jouer te ñoom seen bopp xam nañ ko waaw parce que ba mu taxawee wax na nañ leen liggéeyu leen ñu dama ne liggéeyuñ defuñ campagne defuñ dara te dama ne man centre ba mu maîtriser boobu ay écartu 40 voix la fu mu amee 180 am naa fa 140 dans les 5 bureaux de vote. mais yéen kon c'est objectif léegi atteindre nga ko pour yow. bien sûr pour le moment déjà c'est un signal fort man signal boobu rek laa bëggoon ñoom ñu xam ko ñu xam ne aussi yaa ma dégg naagu warul kenn arrogance duñ ko gérer am réew xasaate duñ ko gérer ab dëkk te it da nga war a dëppoo ak bëgg-bëggu population bi te dem naa bu ñu demee ba ci développer loolu ci mairie ba danaa ca wax lu nga xam ne lii tey population bi loolu la ñuy xaar loolu lañ bëgg boo ko deful nag wala yeneen it ñoom it seen carte la ñor parce que xale bu ndaw boo ci gis bu ko xeeb mu ngi kartam loolu Ablaye Wade dañu ko jàngal bu bés ba dikkee mu def lu ko war. d'accord kon référendum bi li tax mu commune bu Linguère jël ndaare il faut que ñu taxaw jàngataat ko wala sax da nga yaakaar ne am na ñenn ñoo xam ni wax nga léegi Habib Sy xëy na la mu waroon def dëgg-dëgg sax bu ko defoon xëy na kon ngeen jaar ci koom. bien sûr Habib Sy bu ko defoon man mii mu wàcc sur le terrain ak it tey moyens yu ñu defi ñoom rek ñun la kaar ñu def ko wax naa la na la bañ ne suba la ñuy def vote bi lañ doog a dajale luñ suñ si tuut pour defar ay añ nit ñi ak lu ñu fayee suñ représentants yi pour vous dire daam amul ku mën a taxaw ne jox nañ ko ñaar dërëm ñun ñu voté ñëpp dañoo voté par conviction ñoom nag fépp lañ bind ay saako ceeb wii di jënd nit ñi di def lu ne. di jënd gi weddi na ko. lu ne def nañ ko non weddi na ko fu ne. dama ne lu ne def nañ ko demal boo indee noo bi ñu jox la temps dugal fii fu nekk ñu dugg jox nit ñi lu ne xam nga mais nag l'essentiel. wax dégg naa ko muy wax tekki yi su nduur te nee na bon voilà quoi. mais yooyu yëpp xam nga yooyu yëpp ay waxin la woon rek te it xam nga nit ñi dañoo sonn ci naxaate yi politique léegi dafa am lu ko nit ñi defee ba nga xam ne ñu bëri dañuy bëgg démystifier politique même ñun en tant que acteur aussi bu dëgg jotee dañ ko war a waxtaan mais y a des choses yoo xam ne souvent ça ne colle pas avec la réalité et avec nos coutumes. d'accord mais local bi xëy na dem ngeen ba ñëw parti bi ñaata ngeen am yow xanaa yow yaa fay conseil wala am ngeen ñeneen. bon man si parti AFP laa demee woon ñun au niveau de Linguère ñaar la ñu woon man nag beneen daam bu ñuy wax Fama Dieng ñoo nekk conseillers municipaux à Linguère mais si yeneen collectivités locales yi aussi comme ni ñu ko waxee parce que j'étais le coordonnateur départemental bul fàtte loolu mais bu doon sama sago daal moom mbiru AFP sëñ daam duñ ko waxati parce que man tourné naa page yu AFP. d'accord waaw léegi man grand parti nga may wax. d'accord mbokk yi may fàttali yéen a ngi déglu seen émission Pencum Jolof ñu daal ci Babacar Gaye nekk responsable grand parti ci Linguère nekk tamit conseiller municipal nekk président bu ORCAV bu Louga gannaaw loolu tamit ñu wax ci li nga xam ne mooy Linguère gi nga xam ne gi moom mooy commune ba xëy na askan wi bëgg nañ cee xam laata li ngeen dox ak néew ay jéego tey jii ban bilan nan ngay nattee mais avant tout lii ñi ñëpp di ñaawlu Babacar mooy dañ laa faydul conseil municipal mais kenn gisatu la. waaw d'accord loolu aussi danaa si ñëw parce que nee naa la tey loo xam ne tey population ñoo ñëw fal la population bi yëpp taxaw daje fal la yow pour nga dem lu doon yoon mooy effectivement ngay teew occasion la tey parce que mayaan nga ma aubaine pour ma expliquer mais xam nga d'abord fu may njëkk commencer mooy ñi nga xam ni tey actuellement nii ñooy gérer équipe municipale bi dañoo nekk ay cuune
xamuñ lu bari ci décentralisation. defal nag non balaa nga waxee cuune wala kii nga teew fa ñuy waxtaanee. maa ngi ñëw parce que lu tax waaw d'accord lu tax lépp daa ko expliquer. budget 2016 ak yooyu yëpp yu bëri teewoo. pare nga bëgg a nekk léegi nga toog bëgg a nekk di wax. budget bi laa demut budget bee dem naa defal ndànk teyit aussi man samay convocation lu ma koy jotee man rafetluwuma ko parce que convocation da nga ko war a jot ci ay heure normale yu nga xam ni war na mën a tax nga xool lu ñu la convoqué xool objet bi ak lépp nga étudier ko benn. yaa ma dégg ñaareel bi ci boppam mooy que du ñu toog di seet toujours ñoom date yu leen arrangé ñu convoqué ko te nee naa la man dama nekk si liggéeyu jàmbur loolu population bi si rajo locale yi ak fépp wax naa ko jéggulu leen loolu. je suis à Dakar famille laa yor Linguère mais bu ma fa demee souvent samedi dimanche damay ñibbisi bu ñu toogee ñoom seetlu ne arrangé wala am nañ mission politique wala am nañ leneen ñu programmé kale seen affaire mënuñ faa gis Babacar Gaye dañu waxante dëgg te it nag taxaw nañ commencé ñu nga xam ni xamuñ dara ci collectivité locale xamuñ dara ci ay texte taxaw di agité wu sax na dañuy dàq Babacar Gaye dañuy dàq Sidi Seck parce que duñ ñëw mais d'abord y a une procédure normale y a une démarche normale man gënuñ maa bëgg Linguère te du tey laa doon conseiller municipal te tey presque mën naa laa wax ne conseil municipal bu gën a nul moo nekk actuellement nii constitué de profanes des gens yoo xam ni xamuñ dara ci li ñuy doxal di tâtonner rek maintenant nag di toog it di caler seen i heure yu nga xam ne nit ñi dañoo war a daje pour saytu mbiru dëkk bi nga xam ne moo ñoo leen fal ci seen i calendrier agenda. justification bi yomb na de parce que au moins waroon ngaa taxaw xam comme jaaruñ ci yoon ñoom ni la convoqué jaarul ci yoon mais nga wax leen ko ba ñi dégg ne jaaruñ ci yoon loolu tax moo tax ñëw. mais toujours dama koy wax taxaw naa ci rajo de la place. mais heure bu ñu ma convoqué mu tombeek aw ma benn yitte boo xam ne bii sur le plan professionnel yaa ma dégg damay assister budget bi laa demul te budget bi dama toog ba bañ ne suba la sama femme donc ma woon na ma jot nga fi enveloppe pour suba conseil municipal je n'irai pas du ma dem. parce que déjà comme prétexte la kon ni ñu ko defee ñoom. non je ne sais pas prétexte la tey it ba ma ñëwee am na yu souvent je dis ça à ma femme wala samay kii na leen yéen bu fekkee indi nañ fi dara vous m'appelez mais dañ naan ma démb lañ ko indi wala lii lañ ko indi loolu aussi vraiment c'est de la foutaise te mënu c'est pas la première fois ma nekk conseil municipal am na lu ma ci xam nag tey donc au moins aussi j'ai un DSS en décentralisation. xam naa kon bu la ci bëggee dàq kon waxi kasaw la. dàq ko mën nañ maa dàq mais nañ ko jaarale procédure normale rek d'abord. il doit m'adresser d'abord une demande d'explication pour mes absences et tout ak yeneen peut-être ñoom xam nañ ko am na ñu ko xam ci ñoom peut-être adjoint au maire bi de moom sama grand Iboulo mi nga xam ne mi jàngal na ma lu bari ci nawetaan moom xam na texte tey léegi am na temps parce que retraité na mais par contre ñeneen ñu ci des ñëpp c'est de l'amateurisme xamuñ dara waaw. d'accord kon ni ñu choisir conseil sax kon baaxul. non mais du ma ci wax parce que seen liste la sama yoon nekku ci l'essentiel ñun moom ak lépp lu ñuy def ñun bu ñuy def suñu liste dañ xool. des gens capables yoo xam ni ëllëg mën nañ ñëw défendre les intérêts de la commune parce que commune bee ñor. d'accord mais bu fekkee da nga koo ñaawlu tey da nga fekkee fu ñuy voté dara nga xam ne position bi wala waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir conseil municipal bi wala yenn vote yoo xam ne ñu ngi koy def ci ay loi sax jëriñu waa dëkk ba te ñi koy wote xëy na xamuñ sax li ñu wote. dama ne la bu ma nekkoon Linguère quelle que soit la situation toujours damay teew parce que du ma seetaan yenn yi ku wér dina ma laaj Habib Sy maag tey Ibou Lo mi ak Madoune Diop ñoo fa nekkoon. nga xam ne bi lu gars yi defal yéen ñun bala ñu ñëw ñun dañuy jàng suñu affaire ba mu leer bu ñëwee ñu lànk tëdd si naaj bi mais dama ne Dakar laa nekk sama famille nag dara gënalu ma ko te souvent dama fay dem ñaari guddi laa fay def ñibbisiwaat pour liggéey pour des raisons parce que maa def choix bi indiwuma sama famille maa ngi liggéey fii d'accord Linguère moo ma ñor Linguère ñoo ma fal mais boo toogee ñu ne suba nga jot sa convocation tey wala démb mais ñu jël la au dépourvu mais tey am na ñu nga xam ne tey les choses évoluent am nañ emailu ñëpp conseil yëpp mënoon nañ taxaw tey à l'instant T parce que les choses avancent avec les TIC ñu tax balancer lépp ci boîte nit ñi lu ma lay wax ne la ils sont en retard balancer lépp ci à l'instant T mënuma taxaw tey ubbi sama boîte gisuma tey sama convocation gisuma tey objet réunion bi yeneen ak yeneen mooy indi ay balaa mais fab ko toujours en version physique yenu ko courrier bi tardé jëm fa la ñu sànni ko à 2 jours wala mu des 24 heures pour la réunion ñuy convoquer ay nit quand même. c'est des gens yoo xam ne ils sont. kon Linguère da nga jàpp ne ils ont fait un mauvais choix jël ku ñuy jël tey soppi ki nga xam ne gi tey moom mooy Habib Sy. non mënuma wax sax ne dañoo def un mauvais choix parce que ñun ñëpp dañoo amoon espoir ci l'actuel maire parce que man ñi ko jàppale bokkoon naa ci. 2009 ba ñuy ñëw mu njëkk a postuler te Habib Sy door ko mu daanu
ñun ñoo ko porté woon candidature am. gars yi dañ ko doon bañ de gars yi dañ ko doon bañ de boobu. non luñ ko bañee AFP la woon PS ak. neen dafa bañ résultat bi nee même 2009 moo gagné woon xëy nañ ko sàccoon. waaw mais lépp it il a été courageux taxaw félicité. mais tu es d'accord que ne moom moo gagné wala. non du ma ci dugg dañ ñoo gagné ak duñ ñu gagné man leer na ma ne résultat luñ joxe ci tribunal ba loolu moo am kon gagné na ñu Habib Sy était maire xam nga mais nag lu ma la mën a wax mooy que ne ñun yaakaar amoon nañ yaakaar bu rëy ci moom parce que doomu Jolof la ñëw na bëgg defar Jolof créer un mouvement pour la renaissance du Jolof ba mu dikkee bañuñ ko dañoo ñëw ñun en tant que des partis légalement constitués boobu am mouvement la am ñu porté ko ci kër Sagne bi yàlla na ko yàlla dolli feex waaw muy Sagne ba jaay fa lañ doon defee dana saka nocci ñu ànd ak moom ñu dem ba ñu dóoree dañoo d'accord ñun ñëpp ñu ànd dem ñu continuer ci dynamique boobu ba 2012 et tout il a fait son choix man en ce qui me concerne man je suis un politique bi nga xam ne biit man AFP laa jaar ñëwaat tey ci grand parti bi nga xam ne bii tey Jolof kenn gënumaa bëgg Jolof te lu nit mën a def Jolof bëgg naa man ëllëg aussi bu ma yàlla mayee ba ñu bokk ci ñu nga xam ne tey ëllëg ñooy pencoo réew mi ma fu nit ñi tegoon seen tànk ma teg ci fukk. parce que loolu moom la. mais déception ban ngay wax par exemple xëy na amoon ngeen yaakaar ci moom Aly Ngouille. mooy actuellement ni commune bi di doxee mooy actuellement ni commune bi commune Linguère franchement. mais man dama jaaxle parce que ñu bëri dañ naan ay réalisation yu bëri ñu ngi ko fay def ak yooyu mais. yan réalisation wax ma ci benn. hôpital bi defaraatu ko. hôpital bi lu ñu ca def. xanaa war na ma ko. man de citerne buy jël mbalit de gis naa ko fa. ak moom yàggul xëy na ak mbaari lu ma non loolu ça c'est un progrès dama ko saluer lu baax la parce que ay at a ngi nii amuñ ko keroog moo ko romboo ñu ne effectivement maire moo ko kii man leen c'est bien vraiment yooyu dañ ko def parce que loo gis aussi environnement la loo xam li nag moom assainissement la vraiment dañ ciy kontaan waaye à part mbaal lu ma mais taxi ya gaa yaa ngi jooy gisatoo benn jolof benn bawol bu dem loo ma Linguère parce que léegi nga ñëw rek pour foofu taxi yi lu ngay fay c'est tellement cher même sunu maire yi jaay yeeg xale yeeg yëpp mun dañoo gis seen bopp ci luuma yi alors donc loolu aussi vraiment c'est à revoir lu noonu la ñuy gérer am dëkk. voilà d'accord mais ndax fekkoon mu yàqu benn yàqu boo xam ne bii xëy na pour mu defaraat ko également du yomb. mais quand même am na yoo xam ne aussi nañ kii man mosuma ànd ak PDS mosuma ànd ak Habib Sy mais def na fa dara ah tey centre de Alé Badri Sy bee ñuy daje di réunion moo ko fa def centre socio-éducatif boobu en face près de la Sénélec moo ko fa def. daral bi moom moo ko fa def gare routière bi moom moo ko fa def ah stade bi moom moo ko fa def. Alidé kii na ko électrifié moo ko yokk waay waaw moo ko électrifié wax dëgg yàlla it ba mu ko defee dama ko remercier bu baax parce que en tant que responsable aussi mouvement associatif muy nawetaan rafetlu naa ko bu baax a baax parce que def ko daara donc loolu aussi wane na doomu Jolof la mais nag il reste encore des chemins de fer beaucoup de chemins à faire parce que Linguère ba léegi mu nga fa fu mu taxawoon donc amagul dara loo xam li teg nañ ko fa de mu concret loo xam li mën nañ ci taxaw na mu ngi avancé à part ay jardin yu ma dégg xaw ma je ne sais quoi waaw. d'accord mais lu tax nga koy ñàkkal fayda xëy na ku fekkoon dara amul teg fenn gën nga teg fa dara wala da nga yaakaar moom day ñëw di continuer mais amul lenn lu bees loo xam ni tabax na ko. waaw defu ko fa lu bees ñun nag ay opposants lañ mais man nag je suis quelqu'un boo xam ne je suis très positif bu defee lu baax rek ma de wax ko parce que d'abord aussi. comme nu mu ko waxee woon ba may sànni xeer sama cousin la maa ngi moom ñoo bokk benn maam mais defu ko fa dara sama mag la ñoo bokk yaay mais dama laa bëgg wax ne des na parce que lu tax des na séentuñ foofu Linguère war na dépasser loolu parce que jeunes yaa ngi fa yaa ma dégg le secteur informel maa ngi fa yooyu yëpp dañ leen war a organiser mais du ne da ngay fab di boole ay jigéen jox leen 100 000 ñuy leblente ka leble jeunes yi taxaw fii di taxawaalu créé woo ay centre yoo xam ni de formation dugal leen ci secteur informel baa ngi fa soudeur yaa ngi fa mécanicien yaa ngi fa nga organiser leen seen noo leen di def ñu dugg ci yenn affaire loola mooy développement xoolaat voirie bi ba mu ko waxee ba léegi yàgg na kilomètres yooyu ñu doon wax xaw ma 3 kilomètres ba léegi dara teguñ ko fa loola nag dañuy wax parce que loolu aussi moo ñu ñor ah marché yi nit ñi di gagné ci mairie bi ak yooyu aussi vraiment mu yaatal ko pour ñëpp ñi nga xam ne am nañ ay nit ñi bañ a fab rek benn côté rek di ko fa di watee taxas genn wet loolu baaxul. d'accord mais surtout marché yi léegi ban plan nga yaakaar moom la ñu loolu la ñu mën a lal lu jëm ci wàllu taxes yeeg impôts yu yëpp mu gën a wàññeeku wala da nga yaakaar na tey la gën a yokk. mais dafa gën a yokku parce que tey boo ñëwee tey loolu ba toxal nañ ko rafetlu nañ foofu parce que si biir dëkk loolu mais ba tey si biir dëkk ba la ko indi mais déjà boo ñëwee carré bu ñu lay jox pour nga jaay lu nga fay jaay souvent ba ngoon doo ko am nga war a fay temps alors loolu. nga war a fay la ñaata par exemple. par exemple nga ñëw loo xam li mbëdul kii nga ne ñu ne nga fay téeméer wala na nga fay ñetti téeméer
mais c'est cher. wa tax na tey ñu daan jógee Bambey ñu daan jógee Kaolack ñu daan jógee Touba di ñëw mu nga xam ne bi dana kii économie bi nit ñi mën a jaay seen ndox nit ñi mën a jaay seen gerte nit ñi mën a jaay seen añ ñoo ñëpp ñëwatuñ mais donc le petit commerçant là buy taxaw fële wala kuy pension ko gisatul boppam amatul dara mais buñ seen rek mairie bi na jël taxe am rek moom yóbbu ci kees gi mais ñu ngi def ni le petit commerce là à travers di jaay seen crème glace di jaay seen gerte caaf di jaay seen añ parce que gars yi dañu fa ñëw mais ñu ñëpp amatu fa kooku du développer am réew te nag seen doomu ko woon ci moom parce que aussi vraiment c'est un commerçant parce que moom si loolu lay liggéey parce que banquier la war naa mën a xam ni ñuy liggéey ab xaalis mais bu liggéey rek di jëme si kii bàyyi aussi ni ñu nga xam ne ñi aussi ñoo la fal te aussi ñoom ñoo fa nekk ëllëg di dund lépp. mais groupement yi nga xam ni wax nga ko ne jàpp na ne groupement yi mi ngi lay dimbale bu baax moo xam wàllu financement xëy na emploi des jeunes ko organisé man ñaawluwuma ko baax na. organiser par exemple ban plan d'abord mën na def mu ñu former leen pourquoi pas te forwuñu ci kenn da ngay ñëw ñu ne kii mooy présidente ba wala kii mooy président ba te déjà seeni militants la ñuy jël jiital leen mbir ma seen biir lay yem ñeneen ñi ko fa ñëw ñaari yoon sax ñu am nuñ la def wala yeneen te loolu bu fekkee da ngay def rek ngir ndimbal warul am xàjj ak seen am déet daam beneen bi mooy pourquoi pas toog un jour organiser leen def benn session de formation en gestion financière et administrative comme ni ñuy def léeg-léeg ci comité de gestion yi mais loolu baax na ñu xam ne ñii am nañ benn formation mais fab xaalis rek jox leen rek ku ñëw jël 10 000 bu weer waa la 5 nga indi 11 000 ku jël 5 000 bu weer waa nga indi 5 500 alors loolu c'est pas bon. mais emploi des jeunes tamit ndax yaakaar nga ne tey am na ay jéego emploi des jeunes zéro dara amu fa parce que mënu jël ay jeunes na leen dem leen sa tool yi clim wala dem leen sa jardin eaux et forêt kooku développement benn jeune du ko nangu mais dama ne tey y a le ministère chargé donc surtout de comment dirais-je formation professionnelle et autres ay homologam lañ mën nañ seet nan lay def organiser ay kii organiser les jeunes jéem a def li ñun loolu ci suñu plan ëllëg ñun ñu ngi koy sóoraale développement Linguère parce que ci la bokk parce que il faut nga organiser jeunes yi am lu ne am na ñu nga xam te jàngutuñu wala yéeg yi am na ñu nga xam ñu ngi ci corps de métier tout ça nga organiser leen te war nañu am sax un grand centre commercial boo xam ne war naa mën a nekk Linguère mën nañ ko. d'accord mais xëy na point bi gën a am solo nga jàpp ko mooy da nga jàppoon ne dafa war a ñëw koo xam ne day boole askan wi yëpp ñu nekk benn mais tamit da nga jàpp ne sax ba tey askan wi jubóotuñ day tasaare kon. non mi ngi boole mais des na mën naa it sax na parce que tey mën naa la wax ne jeunesse bi moom mën naa wax les 90% fippu nañ parce que gisuñ seen bopp ci gestion bi gisuñ seen bopp ci doxalinu dëkk ba xam na ko sax moom il en est conscient ak ay nitam waaw. tey bu fekkoon ne bu ñu kii nii xool lu voté jeune ak lu voté lii dina xam ne déjà ñu ko contre ñi presque jeunesse bi moo ci ëpp mais nag léeg-léeg dajale woote ay mouvement neexal leen xaalis ñu ñëw nga génn ci ay Facebook ay kii loolu yomb na mais nit ñi ngi toog fu ñu toog l'essentiel ñun bëgg nañ ci ñuy bokk ci changement Linguère bu nga xam ne bii Linguère maintenant day démarrer demu yoonam parce que mi ngi woon ci yoon wi parce que déjà avec désenclavement bi Linguère Matam bi dinaa ci ñëw. mais déjà tey lii am diggante Daara Linguère ba léegi ñun ñu ngi koy méttitlu en tant que ñu nekk ay baado parce que nag man ci baado lay man maa ngi baado lay bokk man aw ma oto bu ñu kilim may dem Linguère yëkkati samay verre jaar Daara Linguère daw 140 aw ma ko. mais loolu moom def ko fi di. waaw defu ko fi mais yooyu yëpp tey lenteur bi mu am na ci kii nañ wax dëgg parce que nag tey si ñuy dogal ñi sa la bokk il est au sommet de l'État te jege na Macky Sall lool Macky te wóolu do ko lool te doomu Jolof la te ñu la doon wootee. kon na si taxaw gis ñu nga xam ne ñoo yor infrastructure ak yooyu lu ngeen kii si loolu mais ñu teg dara sax mais toujours fu mu yemoon la yem mais métti na 40 kilomètres nga di ko def presque 2 heures de temps 3 heures de temps c'est difficile loolu aussi. war na mais note bi xëy na da nga koy séddale mboolem ñi nga xam ne ñoo représenté APR ci département bu Linguère. doomu Jolof yëpp la moom moo si jiitu rek parce que moom tey moo fi takk benn ndomb bi parce que tey parce que dañ ne ku wane gannaaw jiitu ñu ne la saw taat dëng na ku ñu tafli aussi nga tooy c'est normal mais y a tant d'autres mënuma wax fàtte ay Samba Ndiobène mënuma fàtte ay député Mbengue Lam ñoom ay Adama Sow ñoom ñi nga xam ne aussi ña nga fa dañ défendre aussi Linguère loolu la leen fa fale ñoom ñu ngi défendre non wala. non mais des na mais des na lu bari déjà du question kii sax mais Mbengue Lam moom xam nga ne wax dëgg yàlla dafay figurer rek nii mais xamul sax moom lu gaal gi riir Adama Sow aussi def na defaat mais on le sent pas d'accord mi ngi liggéey secteur boobu Linguère la léeg-léeg ci élevage bi et tout mais na xam ne Linguère aussi c'est un tout donc na dem défendre yooyu c'est normal. président conseil d'administration bi nag.
conseil d'administration. conseil département Linguère. département bi mais kooku aussi ça ne va pas de doxul de ñëpp amoon na jaakaar ak lu mu kii mais peut-être aussi manque de vision la. waaw manque de vision la. kon yaa ngi regretter régime bi nga xam ne moo fi jógee donc. non regretté wu ma parce que man toujours damay combattre l'injustice man toujours dama bëgg sama gox raw ci gox yëpp ci Sénégal man loolu mooy sama affaire acteur de développement la man loolu laa gëm waaw jàngalekat laa dëkk yi mais nag aussi tey lu doon sama sago nekk naa ci mouvement associatif def naa mbiri projet xam naa ci lu bari mbir mi léegi mooy. libérer nit ñi jox leen ñu def de façon démocratique ku nekk demal sa bopp bay sa waar mais loola da nga leen di teete àndal leen encadrer leen ba ñu mën ko nga feral leen ñu dem. léegi fan lañ ko war a teg Babacar Gaye par exemple développement département Linguère fan lañ ko war a mën a teg tey concrètement. fu ñu ko war a mën a teg mooy ci élevage bi ak agriculture bi. loolu ko yàgg nañ ko wax. mais dama ne ba léegi exploité wuñ ko y a des choses yoo xam ne tey waroon nañ toog foo xam ne fii tey muy Dakar ak Sénégal gi yëpp. ku bëgg meew wala ku bëgg ndawal wala leneen Jolof nga koy jëlee parce que potentialité bi mu nga fa mais ba léegi exploité wuñ ko tey ay ferme lépp waroon naa am biir Jolof parce que nañ xool tey jël marché Daara lu muy dugal ci ay milliards à part Diaobé au Sénégal waaw mais loolu nañ ko visualiser pour visualiser ko il faut que ay doomu Jolof Daara Linguère fépp Xerga fépp nañu ànd nekk benn. xam ne Linguère moo ñu ñor wax naa ko à Daara danaa leen jeunes yi les jeunes là dañu war a jóg ñu nekk benn nit même teg fële affaire politique seet lu nga xam ne lii wala déglu koo xam ne ki jóg na pour Jolof mais nañuy bàyyi politicienne kuy joxe xaalis wala ku yaakaar ne mën a régler seen yàlla rek moo mën a régler mbiri nit ki da ngay teg lépp ci mbir yàlla te xam ne yow it da nga war a liggéey pour sa dëkk mais loolu bu ñu ko defu rek dañuy tardé. te bay toppaate bi yaakaar ne bu ñëwee dañ koy topp rek di ko waxal lu ko neex di ko tàggat topp fi kenn. bari na fii looloo ñu tardeel ndam. fi ñu topp par exemple. non mais moo ñu tardeel surtout si ñu nga xam ne ci sax far lu ñu la defal taxaw si rajo yi di ko wax ñu amul benn sutura ah. yow dañ laa defaloon wax ko. mais moo ko tontu naa ko it sama mag la mais tontu naa ko am na ñu ne ma woon jëru ko mais dinaa ko tontu mais waxuma la sax Linguère ak région Louga mais. mais li la defal dafa rëy nag. Babacar nag Moustapha Diop defal na ma lu ko ëpp jox na ma 2 millions te gisuma ko mais dafa xam ne jeunesse su région bi moo fa daje alors mais ku lay dajal leen bi wax yenn yi moom. mais boo nekkee ci ay xat-xat Babacar nga nekk ci ay xat-xat ñi la waroon a gën a dimbale xëy na mooy sa parti wala ñeneen ak ñeneen. wala dimbale nga dem diis ko. mu defal la ko. mais loolu rëy la. mais bu rëy jar na mu dem di ko wax loo daam loo defal nii da nga dem di ko wax seetal wax ji. am na ñi nga xam ne si moom ñoo bokk affaire dañ ko see mere. lan moo ko poussé woon ba wax ko par exemple. tamit loolu tamit parce que gis na grand parti dem man il ne peut pas briser mon élan. Ali tax nga sax ma tudd ko sama mag mais nag quand même gënumaa bëgg Jolof gënumaa xam lu ma bëgg man am na mën na mais man it am na lu ma bëgg man. ñaata million la defal woon. 1 million la ma joxoon ñu parewaat ma àndaat ak kenn si biir membre yi ñu dem fa affaire mayu yeeg yooyu mu fayal ñu ko si njaga mais loolu dafa jar nga dem di ko wax ayib si ñaata la daan def ci mouvement nawetaan mos koo wax ak keneen yaa ma dégg ba pare mu commencé nag kii sama rakk la sama lii la mais dañ ko wax loo mais ñu ko wax ba pare par exemple dellu gannaaw kon. non delluwul gannaaw mais je sais que rëccu na ko bu doon tey du ko waxaat ça je le sais parce que man ñu bëri si ñoom sax taxaw nañ woo ma di ma encouragé di ma kii sama position parce que ñaawlu nañ ko dafa rafetut kilifa sax loolu du moom li loo ko defal waroo taxaw di ko wax moo tax it ma alerté waat population Linguère na leen xaar leen nag suba yéen seen bés tey sama boss la mais suba peut-être yéen la comme si mën a defal dana taxaw di ko wax parce que nit dafay am sutura da ngay def te yàlla tax. voilà man loolu laa bëgg Habib si daana def lu ëpp loolu ànduma ak Habib na nga ànduma ak Habib ànduma ak keneen mais man. yàlla dafa ñu ko nettali tamit ñu yaakaar ne du dangereux la ba vraiment nga mu jaar mu yegg la fenn fi. mais dafa ne rafetul ci rajo xam nga tey bu fekkoon da ko wax ci biir APR ñuy daje ñoom ak APR parce que ku ma doon ànd ak man mosuma toog sax moom maan rek te mosuma jox leen nit ma téye ko sama loxo bi daf may jox ku may ànd ak ki laa yëkkati jox ko. parce que da ngaa demoon ci trou hors cave. c'est ça. déjà moom erreur boobu la def moom waru ko def moom. man seede ñu yaakaaroon ne yow dafa lay jël xaaj bi dugal ko sa poche wala. c'est ça mais yàlla dafa def man dafa am seede parce que am na ku ko jegee tey rëkk ko nga xam ne kii maa ngi moom ñi ngi liggéey ci hors cave bi te kooku sax souvent mais nag du ma fàtte di gërëm di sant sama nijaay Bassirou Ndiaye. garmi ngi noonu goro ngi noonu yu ma am si moom yëpp mu dimbale ko ngir jeunesse bi si moom la jaaree moo ko def
man xam naa ku ne ñoom ñëpp laa bokk ak ñoom kooku sama nijaay la kee sama mag la mais defe naa ne bu njëkk ba xaalis ba gisuma ko dégg naa ne somme bi ñëw na envoyé na ko basa ko lijjanti ba envoyé ko kenn jot ko koo xam ne kii jege na loolu ministre bi moo ko téye géré ba mu jeex. bu mu naan da nga faa sax toog di jooy. waaw yu yëpp wax yu ñaaw la rek yu yëpp wax yu ñaaw la mais ce qui est sûr mooy man tontu naa ko te ñëpp xam nañ ne du ma genre boobu parce que moom na wax ndax mos na ma jox 100 francs na ma yóbbul jëndi am sondeel sa kër wala leneen du ma ko def parce que àgguma foofu ak moom aussi parce que politique du yàqante ay kii parce que maa ngi moom bokk lañ bu du dara doomu bàyyam mooy sama aawo mooy sama kër di daagu doomu Sayer Ndiaye mais nag ba ma waxee ñëpp wax naan ma keel damaa indi tuuma dama ko didi weddi loolu muy wax lépp amul sens parce que duutu ko gis si man duutu ko def dootuma ko def. je le fais jamais au plus grand jamais au plus grand jamais. même bu mouvement bi tamit. ma ne xanaa mouvement bi dem mais man duma ca bokk man daf maa gën a nekk gorom man demati fa jamais mouvement bi nag dama ko jiite mais du man maay décider bu ñu taxawee ne dañ fay demit délégation dinañ dem mais Babacar Gaye du ci bokk de kooku que ça soit très clair waaw man développé dara lu nga xam li tey mën naa taxaw man nee naa 91 laa commencé wax présent booba sama salaire 93000 la woon 91 laa commencé wax présent ba tey ma nekk un fonctionnaire de la hiérarchie A waaw kenn ci politique mënu taxaw na ñëw naa di la kemandu wala di la jaan leneen moi je suis fier. ci lu daal yaa ngi regretté vraiment la nga fa demoon. non regretté wu ma ko mais wax ji laa regretté parce que dañ koo seeti keneen bind keneen. maa ngi gàll ko mu ñuy wax jox nañu maire Louga yëkkati na jox ñu. keneen jox moo ëpp. waaw dama ne ëpput nee naa la léegi maire Louga ko ëpp moo ko ëpp te gisuma chef de cabinet moo ñëw indi ko ñaari million ñaari brique la joxe taxawut wax ko xamul kuy Babacar Gaye déggul kuy Babacar Gaye bëggum ko maa gis muy Moustapha Diop ba may dem maa ngi ànd ak adjoint deuxième vice président ODCAV Louga ànd ak président ODCAV Kébémer ànd ak trésorier général adjoint bu ORCAV bi mu nekk aussi président zone Linguère ñun ñett ñoo fa àndoon ba ma joxee affaire bi ci saa si laa yëkkatee jox ko trésorier adjoint bi ci kanamam. d'accord mais financement nawetaan yi ku ne xam ne nag moom mi ngi ciy def ay jéego yu am solo nag. bi nga koy def maa ngi koy amul lu mu deful. laajal subvention yi sax léegi la gën a ëpp. laajal maire Maodo Ndiaye keroog ba mu taalee lamp yi Daara ak Linguère ma yëkkati na 136 jeux de maillot jox ko ci nawetaan bi waa ODCAV Linguère mais dama kaa rafetlu moom munoo mës a taxaw nga wax ko na ko ndax mas nga def jéegu bu rafet ci mouvement associatif wala te jotul sama meel amul faut lui demander ça mais keroog moo tax ba mu waxee affaire bi man dañ maa yee 2h du matin ñu ne ma Ali lu nekk yàq na la ko ci rajo bi fii maa ngi tëdd sama lal fii Dakar mais ñëpp woo ma dama yëmalewu ko parce que def na ko aussi beneen conseil municipal xam nga mais xastaate yooyu lu ko waral loo xam ne kii gënoo nit ñi gënoo kenn yaa ngi ñëpp a yem loolu et puis kilifa sax du ko def du taxawaayu kilifa. d'accord xam naa ne ñaari minutes moo ci des mais xëy na bu ñu waxee wàllu tàggat yaram équipe bi ci gënoon a sori mooy ASC Daara tey wàccam gi tey ban jàngat nga ci mën a def. ñu métti lool lu nga xam ne lii peut-être problème de moyen mi ngi ci moom moomu def na ci Malick Gakou def na ci keneen ak keneen def na ci mais tey Daara fu mu tolloon loolu moom c'est un regret profond boo xam ne ñun ñu ngi koy def en tant que passionné de sport te it di ñaan aussi vraiment surtout staff technique. bi ñu gën ci jàpp jéem a xool nan la ñuy def pour poser yeneen stratégie peut-être nag c'était normal parce que ci destin bi la nekk ci itinéraire bi la nekk mais peut-être demain fera jour et donnons le temps au temps. d'accord Babacar Gaye ak parti bi ci li nga xam ne moom mooy département bu Linguère ëllëgëm ak ban message lay jublu ci li nga xam mooy ndaw ñi ak mboolem ñi nga xam ne ñi tey ñi ngi koy dégg. lu may lancer daal muy population bi nga xam ne tey ñooy juddoo ci fukki collectivité ak juróom-ñeent yi. surtout ak législative yi ñuy ñëw nañu nangu ay jeunes capables ñoo xam ni ëllëg danañ soucier ci problème mu dëkk bi ñu fal leen député nañ xool intérêt dëkk bi xool liste bu ñuy voté bañ a def kii moo fi nekk kii moo war a nekk wala kii moo man kii moo war a dem wala ñii ñoo nekk ci parti pouvoir te amul duñu amal njariñ benn njariñ lañ mënul amul dëkk bi te nag il est temps Linguère am un jeune député am des jeunes députés muy femme wala góor. ñu am ko man daal appel boobu laay lancé. am ngeen ministre lu ngeen waxati. ma ne mais war nañu am député digne de son nom buy toog ci assemblée nationale di défendre intérêt dëkk ba mais mënuñu nangu rek yaa ma dégg
ñii fi nekkoon wala ñii fi nekkoon wala kii moo fi nekkoon wala des vieillards de 100 ans ñu leen di jox yenn postes yi tax am lu njëriñ réew. d'accord en tout cas ñu ngi lay gërëm bay la nga tàggoo ko askan wi doon déglu. maa ngi leen di gërëm di leen sant di rafetlu aussi invitation bi te di wax it ne lépp lu ma si wax muy lu dëng wala lu ñaaw aussi maa ngi si jéggalu mais di xam ne rek dama ñëwoon rek pour wax pour intérêt Jolof parce que Jolof moo ñor donc vive surtout la jeunesse et les femmes mais je vous remercie. jërëjëf ñu gërëm ko mbokk yi sant ko bu baax mu nekkoon Babacar Gaye nekk responsable grand parti ci Linguère nekk conseil municipal nekk tamit président bu ORCAV bu Louga ñu gërëm ko sant ko nekk tamit jàngalekat am na ponk yu bëri yoo xam ne war nañ ko waxtaani surtout daara yi nga xam ni vraiment lu am solo la xew-xew la mais du ñàkk na incha allah beneen jëmmi jamono dinañ amal weneen waxtaan woo xam ne dinañ ko gën a yaatal ñu gërëm waa Ferlo FM Jolof Actu Actu Sen ak mbooleem rajo yi nga xam ne tiit lu ci mel ni Aïda FM Jolof FM yi nga xam ne dañuy jàllale émission bi kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant mbokk yi Dame Ndiaye nekkoon ci kàddu gi gërëm Baba Diaw mi nekkoon ci wàllu réalisation bi ñu ngi leen ñaanal jàmm di sàkku leen wasalaam. Samba Demba Ali Mokhtar Seydou Boubou Niang kodo suba ko jonguro nange hoore Alhaji Oumar Jole Makay Madina Alhaji dogi Safa dogi Marwa welli Makka jejam rawti tima Madina Jule yanade Muhammadu Rasulullah Mario mo de Gembere Mario mo de Ngira Mario mo Bajala Mario mo